lépp lu mu ci mën di doon na commencé ci sëriñ bi am ci sëriñ bi incha allah ndax sëriñ bi moom na muy gàttandoo ak murit day fekk mu dem si ci moom te lu yëngu lu ne rek sëriñ bi la ñun dee seet li ñuy wut ci sëriñ bi la ne kuy wut dara nag ci sëriñ bi daa am melokaan woo xam ne moom nga koy wute te loolu wan melokaan la mooy melokaanu Cheikh Ibra Fall muy ak taal daa am nag bu Cheikh Ibra Fall jaayante woon te nit ñi dafa mel ni am na dégg nekk des na tuuti ak dégg ci ñoom ndax boo déggee rek boobu ñu doon wax jariñ dafa am lu Sëriñ Tuubaa doon misaal mbindee fi waaye daf leen a wax ne moom ne nag daa mel ni li may misaal nit ñi kenn xam ko comme Cheikh Ibra Fall ndax Sëriñ Tuubaa moom Cheikh Ibra Fall doon ko dégg moo waral ba mu ñëwee ne leen man bëgguma safara bëgguma àjjana ragal ma safara mooy suñu dundin bi nga xam ne ci lañ war di dund ndeysaan mooy waral tax ñu mën a dégg ndax ñàkk nit ñi ñàkk si seen ak ñàkk dégg moo waral ba leen sëriñ bi waxee ne ku ma fekk si ci biir moom kenn mënu tee nga dem doo dem safara waaye dañoo fàttali sëriñ bi fu mu nekk ak war newu fa kon ñun bu ñu yàlla dimbalee ñu ne ci sëriñ bi rawatina doon ay tout tànk dara ñuruñu ndax bis bi ngeen ñëw démb rek loolu am na ci loo xam ne ñu wane la waxuma la ngeen toog di ko jàng waaye ngeen di dégg ñu koy jàng donc loolu ak lu mu sori sori lam muy def ca yow ñàkk ko dégg sax jaru ko maanaam jaral na la nga toog distance toog di ko dégg rawatina nga ñëw ba jëmmoonte ci barab bi nga xam ne foofu lañ koy def alhamdulilah kon na ngeen gën a góorgóorlu sëriñ bi dafay wax ne ndaw lii ay denc yàlla la ab denc nag bu nekkee ci jëmmi doomu aadama ka ko dénkaane na ko ji ma warmaal gi nag weesuut que ne lam la dénk fexeel ba bu mu takk suuf bu mu am gàllankoor te bu mu tuuru bu mu yàq